mbokki Daxar jullikaay ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi imam suñu ndiyaay Modou Lay di ko nuyu bu baax di nuyu tam mbooleem ayima yi nga xamante ni moom la seqaloon jotaay bi liggéeyu lislaam bi ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan yàlla mu gën leen a dëgëral bu baax a baax di nuyu bu baax nag ni mu ko defee kilifa yi dëkk bi nga xamante ni yëpp bu ñu ko waxee ñi jullee fii ak ñi fi julleewul ñu ngi leen di nuyu di leen ziar imaam yi nekk ci yeneen gox yi ñu ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol imam ratib Haj Malick Fall ndax lii moom dafa bokk ci lenn ci taxawaayi diine ji te lii bisub lislaam la tey bisub diine la war nañ leen cee njukkal ndokkeel leen bu baax a baax waaw di nuyu nag bu baax mbokk yi nga xamante ni ñoo yore liggéey bi fii ci Daxar jullikaay waaw ñu mën a jiital ci nuyoo boobu sëñ Abdou Ndoy mi nga xamante ni moom lañ teg ci bopp commission bi ci turam la ñuy wax ak mbooloo mi nga xamante ni moom la jiite mën nañ cee lim sëriñ Thierno Baan mën cee lim sëñ Fallou Mboup mën cee lim suñu ndijaay Adama Diagne man cee lim sëriñ Babacar Mbay sëriñ Fallou Mboup Abdoulaye Ndiaye ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci ginnaaw sëriñ Saliou Mboup ñu ngi leen di nuyu bu baax kon ci seen kàddu la ñuy waxee di wax ni lii moom baaxantal la rek bu ñu jullee ba pare bokk taxaw fii ànd ak kilifa yi nga xamante ni ñoom la yàlla teg nag ci kanamu dëkk bi ñu sànnante fi ay kàddu ñu ngi nuyu monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane di ko ziare bu baax di ko ndokkeel di ndokkeel délégation bi nga àndal yëpp gis nañu nga ànd ak sa conseiller technique Abdoulaye Ndiaye Serigne Boubacar Ndiaye conseiller municipal moom itam président de la commission finance ak mbooleem ñi nga àndal daal bàyyi wuñu kenn ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaw di nuyu bu baax honorable député Assane Diop aussi di ko nuyu di nuyu délégation bi mu àndal imam yaakaar naa ni sant na leen gërëm leen loolu yaakaar naa ni itam xaj na fi mu ko teg mooy cër bi leen yàlla jox muy cër boo xamante ni dëkk bi yëpp la ko jox maanaam ngeen am fu ngeen teewal askan wi ci ay taxawaay ñii ne ci mairie bi ñii nekk assemblée nationale yàlla na yàlla defal leen ci tawféex waaw gis nañ seen concertation fee sànq avant ngeen di ñëw di taxaw ci gétaay bi maa ngi leen di tooñ naan kilifa yi moom bu ñuy waxtaan duñ leen dog waaye xam naa bisub tey bi moom waaw ñu ngi leen di jaajëfal daal te nii rek la war a demee yàlla na yàlla gën ñoo defal tawféex waaw di wax ni vraiment kàddu yi collectif bi yore liggéey bii moom weesuwul toujours dénkaane liñ daan dénkaane rek ci lu baax muy li mag ñi doon dénkaane ci loolu buñ ne mag ñi dañuy nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom la yàlla tegoon liggéey bii ci seen loxo bu ñu ci limee suñu bàyyi Jibril Diagne moom parent lim nañ ñëpp waaw moom ñu ñaanal ko yàlla tawféex wér yaakaar naa gis naa ak njabootam fii ci ginnaaw te noonu la war a demee ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu te leen wax ni fa mag ñi taxawoon kenn ku ci ne war nga fexe ba fu sa waajur tegoon tànkam rek nga teg fa sa tànk yàlla na yàlla gën leen cee dëgëral bu baax di nuyu nag kilifa yi nga xamante ni yëpp moom la àndaloon liggéey bii mag ñi te am ñu ciy wetti leen di ba léegi yàlla na yàlla defal leen tawféex ñoom itam waaye di ñaanal di fàttaliku mag ñu baax ñi nga xamante ni itam ñoom lañ àndaloon liggéey bi ñu mën koo tàmbalee ci imam ratib suñu ndijaay Moustapha Ka fii kenn mën fee teew te sa xel du dem ci ñoom moo tax lu baax rek moo am solo waaye ñu fàttaliku itam suñu baay Pape Mbay moom itam ci njàmbaare gi àndoon ko ak moom parent ak ñu ngi ko daan àndal fàttaliku Modou Ndoy Baye Lay fàttaliku sëñ Mor Kan sëñ Demba Ndiaye wax dëgg yàlla loolu mënuñu ko bañ a wax ndax imam tënk na ko fee ci kaw kàddoom waaye yaakaar naa ni li ci xol yi moo gën a yaatu waaw xam nañu bu baax taxawaay yi ñu amoon fii yàlla na suñu borom gërëm leen barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ñu jógee nag muy koor imaam wax na ko yaakaar naa ni li ñuy wax capitaliser bu fekkente ni jariñoo nañ ko
lu bare suñu borom dinañ ci gën a defal tawféex maanaam moment wu épreuve la boo xamante ni yaakaar naa ni buñ ci génnee ak ni ko sëñ Ndaam lay waxee sànq ah maam Ndaam ni mu ko waxee sànq ni maanaam jeexital yi ci suñu yaram yi kenn ku nekk yaa ngi koy sentir waaw jeexital yi ci suñu xol yi tam da cee war a ànd waaw bu ñu fi jógee kenn ku nekk nammaat sa jikko waaw parce que fi ne nii nag tam li ñuy wax ci cadre lu yor am réew luy defar ab dëkk yaakaar naa ni jikko moo ca war a jiitu waaw Sëriñ Tuubaa day mi ñuy yaakaar bi mu ciy soññee ci ndaw ñi ak njub la leen njëkk a dénk waaw njub nag yaakaar naa buñ ko yaataloon fii lu baree bari dina mën a dugg ci biir waaw ak xam-xam kon ñu jéem a nammaat jikko yi kenn ku ci ne wet ga nga féete sa kamtalay kattan looñ ciy def ñu gën cee bàyyi xel suñu borom tabaaraka wa taala mi ñu sàkk ak jullit yi nga xamante ni bokki jullit yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal lii di mission àdduna bi waaw yàlla na yàlla defal tawféex bu baax ñu jariñoo ko waaw imaam Maodo da koy faral di wax jariñoo mbir moo am solo fi ne nii nit ñi liy jaar ci suñu kanam bari na lool waaye buñ ko doon capitaliser di ko jariñoo wallaay kon lu bari jàll nañ ko yàlla nañ ko yàlla defal nag ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke weeru koor gi nga xamante ni moom la ñu génn barke guddi gu tedd gi ci ne muy guddi laylatul xadr ñi ngi sant la presse bu baax vraiment sëñ Ndiaga sëñ Abdoul Aziz Ban ñi ngi leen di sant di leen gërëm ni ngeen ko ànde ak waa Yaagay FM ànde ko ak Muxaddima TV ak waa TFM gi nga xamante ni ñoom dañuy jóge dëkk ak dëkk ñëw te boobaak léegi itam wax dëgg yàlla muy ñu ànd liggéey bi mu rafet lool ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax waaw di sant nag ñi nga xamante ni sànq bi may lim fii itam àgguma ci seen tur te li may wax rek li naan ku lim romb moo koy waral ni suñu rakk Mar Samb gis nañ ko mi ngi taxaw suñu ndijaay Cheikh Mbuub nga xamante ni wax dëgg yàlla itam moom itam mu ngi daj lu ne ci bërëb bi waaw ak Serigne Ibrahima Boy macha allah Serigne Jili Lay ak tamit waa daayira Safinatul Aman ci njiitu Serigne Khadim Seck taxawaay yi rafet na lool waaw gis nañu wax dëgg yàlla ndaw ñi ni ñu ñëwee ànd ak mag ñi taxawaay yi yal na yàlla mottali ñu barke nent bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew rek di jiital ci nuyoo bi honorable député Assane Diop ñu koy ziar bu baax a baax mook délégation bi mu àndal yëpp di teg ci nuyoo bi sunu ndijaay Abdou Ndoye mi nga xam ni moo jiite commission Dakar jullikaay manaan leen maa ngi koy wax léegi Ablaye kii nu ma dootati Mboor nu jaay naan ko ñii de mujjewuñu puso bi mu réer mooy li nga doon wax rek ndaxte nuyoo bi moom lim bi nga lim moom doy na maa ngi koy jokk ci sa bos mooy pour bañ mu gudd ndaxte fii moom wax dëgg yàlla suñu fii ñëw en tant que doomu dëkk bi en tant que maire dañuy ñëw pour yeeslu rek yeesluwaat gën leen a jébbalaat suñu bopp ndaxte ay doomu dëkk bi lañu te yar ngeen ñu teg ngeen ñu ci maanaam yoon woo xam ni ba ñuy gone ba léegi ci loolu leen ne te heure moo taxawee fii damay lancer un appel tous les doomu Pire yi nekk ci àdduna bi yëpp nañuy ñëw di julli si fii waaw di indi seen njaboot gi ñuy julli si ci dëkk bi tout le temps dama koy wax ci jullikaay yi di ko wax ci rajo yi di ko wax partout pour que di sensibiliser nit ñi ñuy ñëw moo tax sama ginnaaw am na ci ñoo xam ne ñi ngi sama ginnaaw bi ñuy dem man maa leen ñëw leen taxaw pour suñu télé bi su génnee ñu gis leen ci dina am ñeneen ñoo xam ne tabaski jotee dañ leen toppandoo ngeen ñëw julli si ci dëkk bi man loolu dafa doon loo xam ne lu ma ñor la doomuy dëkk bi nañu ñibbisi ci dëkk bi di tabaskee ci jëkk bi di korité ci dëkk bi lu am solo loolu day dundal ab dëkk leneen lay def dëkk bi voilà ndaxte sunu papa yi ñun daan jiital comme ñun daan jiitale sunu doom yi di ñëw fii ci Dakar jullikaay li ñuy wax nag bis bu ne sunu amee daje bu mel nii di ngeen ñu ñaax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yore dëkk bi ak ñi nga xam ne honorable député bi nga xam ne moo nekk assemblée di ngeen ñuy ñaax li ngeen ñuy wax boobu ba léegi ñu ngi koy dégg te yaakaar ni mi ngi nii du ma bàyyi ma wax lu dul doon ñu ngi koy jëfee lépp lu ñuy def ci dëkk bi ñu ngi ciy déggante da ci wax ca di yëkkateendoo di tegandoo loolu la dëkk bi soxla
voilà yeneen dëkk yi lu ñuy riir lu ñu def ñun suñu yoon ko ci ñun li ñu intéressé mooy suñu dëkk bii na am jàmm ak salaam ay xéwal du fi dugg loolu ngeen bëgg ci loolu leen nekk di yëgoo ndaxte fii lu fi waay mënti jiite yàlla ci sa morom la ko jëlee jox la ko bës ngi ñëw dina ko jëlee ci say loxo jox ko keneen su fekkee njiit nga tey def sa bopp lool rek liñ la jox defe naan di nga ko teg ci yoon di nga ko sellal di gërëm nag waa dëkk bi bu baax a baax Pire li ko wër Pire 60 villages yëpp ñu fay jullee ñu ngi leen di baalu àq bu baax te di leen baal àq te di leen soññaat ci liggéey bi toujours Mamoun nga wax ma ko maire kese mënul defar ab dëkk su ma wootee setal man ma ànd ak waa maire ba rek ñëw yaakaar naa ni nit ñi duñ bari mais su waa dëkk bi ñëpp ànd ak ñëw waa maire bi ñu ànd setal la ñuy setal dina set suñu kon boog ñun ñëpp suñu àndandoo xàccandoo dóorandoo kenn ku nekk di jël saw ñàq di ko dugal ci maire bi wala ngay dugal ci dëkk bi su yàggee dëkk bi dina jëm kanam kon boog ñu leen ni ñaan rek ñu àndandoo bokk ay xalaat parce que imam Mame Dame lay wax na lu am solo te dama koy faral di wax nañuy bëggante te mu doon luy dëggu ci ñun baalonte àq gi ñuy def ci Korité ak Tabaski nay doon dëgg ci ñun waaye baal ma àq baal naa la àq après balaa 30 minutes nga nekk ci ka nga baaloon àq loolu amul njariñ sunu baalonte àq gi na doon dëgg ci ñun ndaxte Pire dëkk la bu xat-xat boo xam ne bala nga koo xam xew am dëj am wala bànneex am ba nga gis nit ñi ci nga xam ne ñëpp Pire benn càllale la donc lu ñaaw xaju fi lu bon xaju fi képp fuy wax lu bon wala lu ñaaw ci sa kaw lay këpp man de wax dëgg yàlla naa ngi ciy góorgóor lu baax te ci di ñaax sama moroom yi ak sama rakk yi ak sama mag yi ci def lu baax bëgg naa nag concurrence ci wàllum politique ci lu baax wax naa ko keroog honorable député nee naa ko Sénégal ñi ngi politique di coow ku ne di coow mais dama bëgg nit ñi di concurrence ci def lu baax Ndoye Bane def na lu baax naa góorgóor ba def lu ko gën ci lu baax Ndoye Bane wax lu baax dinaa ko jéem a concurrence ci moom gën koo wax lu baax maanaam su ko ku nekk di def lu baax ci dëkk bi su yàggee dëkk bi moo ciy gagné waaye loxo wax lu bon def lu bon jëmalewu kenn fenn te santu leen ñu ko voilà nekk maire wala nekk député wala nekk directeur wala nekk ministre fii ci dëkk bi teewulaa am kilifa dëkk bi ay affaire maire rek yooyu doxu fi li fi dox mooy kilifteef moo fi dox ci ñi ma wër ñëpp samay kilifa lañ ku ma ci woo ni ma teggi fi nga tànk sa tànk fi nga ko teg ko fee ma teggi ko teg ko foofa ci loolu la sama waajuru góor ci loolu la ma yar samay mbokk ci loolu lañ ma yar yéen ñi nga xam ni yéen a ma wër ci loolu ngeen ma yar ci loolu laa fas yéene yor mairie bi ba keroog yàlla di ko jël ci man di ko jox keneen te su koy jox keneen kooku yàlla na doon koo xam ne moo ma gën a bëgg dëkk bi maa ngi leen di sant di leen gën bu baax di leen ñaanal jàmm jërë ngeen jëf. Chaîne 100% religieux Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse.